kon mu ngoog bokk na ci kafaara bàkkaar bari loo julli ci yonantu bi julli ci yonantu bi moo gaaw ci kafaara bàkkaar day lakk bàkkaar comme ni safara di lakkee ñax rawatina julleeg salaatul faatixi soo koy jàng sa bàkkaar yi day lakku comme ni ñax ni ko safara di lakkee moo tax lu waay man ci góorgóorlu na góorgóorlu ci bëri lu muy julli ci sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam kooku mooy fukkeeli kafaara bi ak juróom bokk na ci wax ji yonentu bi waxoon benn waaye ñëw tawat ko ne ko dama bëri bàkkaar de bay jooy yonentu bi ne ko waxal lii allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubi wa rahmatuka arja indi min amali waaje wax ko benn mu ne ko waxaat ko mu ne ko ñaar mu waxaat ko ba mu ñett mu ne ko doy na sa bàkkaar yi yàlla jéggal na la ko moo tax ñaan gu Cheikh na Tijaani fonkoon la ak suñ mag ñi allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubi wa rahmatuka arja indi min amali lu mu gàtt-gàtt nga jàng ko ñetti yoon suba gi lu mu gàtt-gàtt nga jàng ko ñetti yoon ci ngoon gi soo mënee def lu ko ëpp nag mu gën a baaxati lu baax a baax la gàtt na lool yomb na lool allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubi wa rahmatuka arja indi min amali ku ko wax rek yàlla jéggale sa bàkkaar yi loolu kon baax na bokk na ci ñuy wax boo lekkee ñam ba pare mbaa nga naan ndox nga ne alhamdulillah xanaa loolu ñëpp mën nañ ko alhamdulillah boo ci mënee dool alhamdulillah li fi at'amani wa asba'ani wa asqaani wa arwaani mooy maa ngi sant yàlla mi ma lekkaloo ñam bi moo ma lexal yàlla mi nga xam ne moo ma jox ndox ma naan ba màndi moo ma nàndal nga wax lii rek ñetti yoon ñu jéggal war ñëw ci yonantu bi kenn ku da nga am problème sa problème bi la dal bokkut ak sa problème li morom kii ñëw ne ko man yonantu bi sama problème lenn la bay rek laa yaakaar ruuj naa uj naa jiw ji naa waaye tool baa ngay yàqu aw ma ndox taw amut yonantu bi ne ko demal sax ci istighfar keneen ki ñëw ne ko yonantu bi am naa soxna am naa ay soxna ba léegi gisaguma sama taaw amaguma doom te yàgg naa ci néegab sëy te doom laa bëgg ànd ak alal ju ma leen dundalee yonantu bi ne ko demal nga sax ci istighfar keneen ki ñëw ne ko am naa jiw ndox am na waaye sama problème mooy tool laa amut fu ma koy def yonantu bi ne ko demal nga sax ci istighfar ñoom ñoo ñëpp bañ ca saxee ba ñuy gisaat yonantu bi ki bëggoon doom am doom ak alal ki bëggoon tool am ko ki amoon tool tamit am taw yàlla tënk ko ne istaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaran yursili sama alaykum midraaran borom taw baa ngoog wa yaj'al lakum jannatin maanaam ki bëggoon ndox a ngi noog kon yursili sama borom ndox maa ngoog wa yumditkum bi amwaalin wa banin ki bëggoon doom ak ki alal a ngi noonu wa yaj'al lakum jannatin ki bëggoon ay tool tamit mi ngi noonu kon istighfar mooy lépp yonentu toog boppam dafa wax te ba muy wax sax dafa gëñ yonentu lu mu wax dëgg la waxuma la lu mu gëñ dafa gëñ ne wallazi nafsi bi yadihi law lam tusnibu wa tastaghfiru la dhahaba allahu bikum wala jaa bi qawmin yusnibuuna wa yastaghfiruuna fa yaghfiru lahum Buxaari yu yonentu bi nee na waat naa ki yore sama bakkan ne su ngeen fi nekkutoon di mooy yàlla di ko jéggalu dana leen fi jëlee andi fi ñu koy mooy di ko jéggalu kon li nga ciy déggee yàlla bañut ko tilim xam nga ki mu bañ ki sanguwut yàlla lim bañ mooy ki sanguwut comme léegi tilim mënta ñàkk nañuy sangu